ABCD. Tout à l'heure. Oui, allô? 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 Mais non. Raccrochez. ABCD. Non. Ça, c'est pas possible encore. Ah, ça aurait donc un million. Magnito. Ensemble, Regin. Je ne sais pas si tu as un droit.
muna toko laal chaque jour foko fek mu nan ma ngi sinap damay sinap damay sinap mais sinap normalement bu fekante ni jam rek ngay sinap kay xana sa papa waruko meun maroko waruko meun neub sa papa ala biñu nga ndaji waxe ala di lan mo xew da nga noppi ala di wax ma xana waxoma da ngay dem negu sala contrôler lu muy jang wa eva yow sala lan mo nek ci telephone am bi ter ko sala dara neku ci hein yow sala goutek beutek meek telephone bi te nangul kenn ko xam li nek ci telephone bi sala jangatul deful dara fema dem dama dem fekk mu tok yore telephoneam jangul def dara di sinab ak lu nek mu nek mu ñew rek mu neub ko ali jay ala sal amatu de bonne note non waxuma ay waxu bonne note ay bonne note mom waxumako man dama ne telephoneam bi moma jaaxal depuis bima setané ben émission fait divers ñuy wax ci affaire telephone yoy dafa am ben pa bo xamné dafa bayiwon domam ak téléphone am rek lu ko neex mu def ba ben jour nak mu tap mu jot téléphone bi ubbi ko xol li nga xamanteni mo nek ci bir mais musiba naru lay la lo sax xel mën ta xalat rek ma nga ci téléphone ba bobo ba tay nak sama xel dafa tay wala yaw me coincé ti te parce que man dama fogné ça la téléphone bo gisé mu kay neub men man ni yam daf ma koy neub ba tet sinap yu muy def ak tiktok ak copine mi yoy lay neub non man yakaruma lol quoi parce que bu don lol la man mi baye man nama ko neub waye yow war nga meuna xam nak telephoneam lan mo ci nek lan la koy neubé bu la ko di neub sa bu dire que ah en tout cas té na xel ay man sa dama jaxlé ce génération tay bi da ngay def sacrifice di len jindal telephone pour que ñu ci mëna def recherche te ci concentré mais lénen lañ ci def justement je ne suis tay bi war nañ ci jox ba dég yow la nga gis comme solution da nga ko di dem jël téléphone ci loxo non lolu mom limay def mom xamna ko da nga bëggoon dem xëccante mom téléphone pour jël ko xam nga instant bi pour amna noy réagir rek mën na ko interpréter lénen suma señon dara dañ koy wo ñu ci waxtaanu mom waxtaanam moom ba récupérer téléphone bi su ko defee mën a concentré ci jàngam en tout cas daal xam nga dafa am ñu naan njabootu tey njabootu kanaara la ñoom dañuy jiitu nga topp seen ginnaaw man duma doxali noonu de sala xale bu ndaw la man duma négocier yenn yoo xamante ni c'est pas négociable am na yu bëri yu nekk ci xale yi parents yi ñooy bàyyi laisser aller boobu man nag duma genre parent boobu je vais arrêter ça man nañ ma yare non rek la yare samay doom ci samay digal lañuy wéy mbiru téléphone bi nag dinaa ko régler ba mu ni karag yow toogal rek dima seetal téléphone bi ni yow sala wax ak yow na dafa jot sala yow téléphone ni nga mel ci téléphone ba jam te man sax wati sax la dul def xam nga lan la bëggoon jox ma sa téléphone yow nekk sa papa mu doon wax dëgg la sala tu as beaucoup changé man damay bëgg waar wala ayto mom damay xol rek sa écran téléphone la bëgg xol écran bi kisse du leneen waya sama papa mi yak sama papa ko topé ngeen ma mboro dé no yay sala sala nak ñang may commencé ëpp loxo dé
2 mois lañ dindi téléphone, tu as changé. Sa écran téléphone bi sax xamoutuma sax ko defati photo profil. Sa la buñ la né téléphone rek nga melni ko la tagué dekk. Lan la ni? Sama ba fek na fe, jëma sa téléphone. Ñu sina. Ñu la ko wax. Yo xana da nga am andano yu bes. Yo sa la di nga jang. Wa. Yay man mat bi passé 15 la am. Yay, téléphone sama vie privée la. Duma ñew xol sa téléphone, ma xol sama téléphone papa. Ngeen topp sama téléphone, ma xol bu dul yé. Sama vie privée. Yow dégg sa téléphone, sama téléphone ak sa téléphone papa mo lay déssé. Wa man dama ci nak TikTok bi YouTube bi mom lo rek lay sétal. Ah man ma waru tay. Xal bi déné man lay tendance. Sama téléphone, sa téléphone papa mo lay déssé. Wa yu salé, yu salé est-ce que ça va dans ta petite tête? Yu ça va. Sala da ngay xalat. Tu commences à changer, hein? Franchement, Yamé commence à t'éblouir. Ça la yani nek ci sénat bay. Ça la yani nek ci TikTok bi. Ça la yo, est-ce que yo diam? Ça la taxé fami am nga fréquentation bu bess dé. Yamé am nga xarit yaak dama xam. Si am nga ay xarit kenn. Man ni am nga ko may wax. Mu né la? Hmm. Yamé ma wa. Man nak ma waru tay wa non ki lu papam don wax deug la ki amna lu min ba ci telephone bi mais même bu moko jëndalé tamit telephone vie privée la xam na ko mo suñu classe 5 ans yi duma ci genn suñu ci lu paiement ngi jël 2 moy laj sama telephone des fois damay snap tu ci TikTok bi nek sama xarit ñu do to ara mo sa telephone ma ko mom de Ça va bien, je suis là. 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 Je suis ala xamone jang bi nga da nga fek ni yow ya gëna jang niti way li nga def sa bop bi ni mo la nara nax wax man waxuma lolu sax xam nga xalé bu goor bu non tamit taxaw ci bop koñ bi non ban xalé bu goor tamit taxaw ci bop koñ bi rek côté école ba tamit jantal rek tamit rafet tamit taxaw côté école ba rek ah xalé bu goor bo wa koku batay wa koku batay ku yagu ko wa yagu le yo dal fuk dal dama ko jox sama numéro téléphone dañuy waxtan whatsapp guddi bipp dañuy waxtan yow mi sal wa yow sala yow xalé bu ndaw yow koku lu muy doye sa numéro dañuy waxtan yow xalé bu ndaw mi daf may envoyer ay photo photo yi yep mo la ko envoyer dama la wone gum dara sax te ki de yakuna ko yakku ana sa yaay yegul la ñu xam na ko sa ngay wax xam nga ko yaay nga bëri wax légui yondé na ma 15000 ñu wéccio téléphone ñaari fan 15000 du waxal na ko lu yuxu yow loy doye 15000 nga am lo yuxu ak 15000 fo koy duggal fu ma koy duggal ah fu ma ko wara duggal la yow koku ban ko xamé da yag ku xam na ko wulu na ko duma wax benn wax dañu waxtan rek yondé ma xaliss kessé yo da nga xam koku lu nekk ci xolam ba nga nan ay yoni ha kay xam na ko yow man ak yow ñoo gisondo garant bi yo sala nit nga duma nit de yo sala ba nga commencé and ak ñi la raw classe batay xamo lu la te yow jug nga de yow dimbali ma da nga soxor yow tay bu amé téléphone suba nga ñak téléphone sa baaji mende gendarme sama yaay mom yoonam nekk ci te téléphone vie privée la kenn duko laal kenn duko laal kenn duko jégué vie privée waaw yow xalé bu ndaw vie privée yow loy neub sa parents yow sa yaay mo la eumbu mo la tété def la yow no tollu mom la di yow bu ko nexon ni nga tollu sa mu sang la ci yow sa papa jox la nga lek ba nga nan ba nga doy ni nga doy nga na ay vie privée téléphone vie privée la dé yow sa bajjan do fa do yow sa la yow wolotuma la dé yow yaangi yakku dé xamé tuma la nak nga sa xel bu neex bi mo lay sank euleuk
ba nga commencé and ak ñu la raw classe ba tay da nga jugu beñ jugu beñ kay yow xamétuma la dé gis nga ñooñu nak bo dof dof lo ba ñu duggal la ci lo xam yow ra ngay dugg ci kamb du ñoom dé ñooñ nak dañoo moos yoro sa xelu xalé bi baxna daal waye man ma gis nga boma wowoté pour jang sala boma wowoté sala buma wowati jang dé waxna ma ngay dem sama yoon Diara Mam Diara dañu ma wala no ngay jangé ki daré sama mom da nga jug jugum beñ mu ko wax dara sala dal saway Omar dafa melni ab agent secret bu nek ci bir gër gi foko fekk mi ngi ngun nguni yore portable bi buy soné sax do ko dégg da ngay jék jék rek seen ko mu tok di ngun nguni sala jël portable bi tafok mom hein mais man mais yow lima lay wax sax sala dem na ba nga xamanteni ni buy dem ci salle de bain bi sax day yobale portable bi man mi jënd portable bo bamu ko jëndé batay lima gis écran bi non rek matul 5 fois kenn du lal portable bi du kenn melni ko xamanteni bokul ak wa kër gi dara du waxtaan ak ñun du def ak ñun len mi ngi laqo portable bi lo moy so problème yow oui alaaji dama ni yow li lo xuri man daf ma wok gadjima yow bo amé ben problème sa kër problème bi ma dama koy multiplier par 5 chez moi 3 filles 2 garçons sama taw 24 ans sama tiat 13 ans ñun ñëpp yor téléphone 5 li ngay wax ni c'est le problème de tout père de famille de toute mère de famille Allahi sama domi ma leen jëndal téléphone avec garantie bestak dans leur paquet chargeur écouteur blindé protège tout ak facture bam len joxé téléphone bi la gëjë xam ni téléphone yi mel ben bu pané yay réparer bu tojé nga changer écran blindé bi sax bu xotté ko ñëw la papa 1000 francs dem jëndi tu t'occupes de tout mais do gis dara Donc ça, lal. Ils ont créé leur monde privé dans leur propre famille. Y a une idée. Ça m'a aidé. C'est une yaye. Demain, il t'aura mon coup de tête. Bête, tu vois. Nakala mon affaire. Bahale, il m'a ramené une doudou dans leur téléphone. Les téléphones, c'est comme un monde dans un monde. Man de ki xawma téléphone bi fan lay mu djeg mom baxna di lañ xam nan la ak nakala dina xam ni bay bu mat bay lam wax len sen xalat ndax d'accord ngeen ak sala limu wax ne téléphone vie privée la ba ci kanamu ay wajurum lan ngeen di conseiller papa yi sala mu forcer ko wala mu naxante yow nga ni sala ne la man bu temu do non tay man xawma sax luma deglo ci problème bi xawma lan moñ mu ci duggalo surtout yow toujours téléphone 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 man dama regretter sa affaire yi